Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. Pour wan ñu ànd gi ñu ànd ak dëgg ndax ci dëgg lañu nekk mais aussi ànd ak ñun sur li nga xamante ni mooy fexe ba toute l'opposition fépp fu ñu mënta nekk ñu ànd nekk benn pour mener cette résistance. ci kaw loolu may wax ne ñu ngi massaw bu baax a baax a baax a baax a baax a baax 19 ndaw yi nga xamante ni yoon teg na leen loxo ci anam bu jaarul yoon 19 ndaw yi nga xamante ni yoon teg na leen loxo gannaaw bi ñu subiré ay tortures de la part des forces de l'ordre massawu leen massawu seeni wayjur aussi bien ñi nga xamante ni ñu ngi fii à Dakar waaye aussi bien ñi nga xamante ni teg nañ leen loxo au niveau de Ziguinchor. bu ma jógee ci loolu may wax rek que ni dafa am benn disposition constitutionnelle boo xamante ni dafay prôner li ñuy wax devant l'oppression la résistance est un droit. Devant l'oppression, la résistance est un droit. lii suñu charte ndawi réew moom moo ko wax te yaakaar naa ni cabale bi nga xamante ni le président Macky Sall ak ñoñam enclenché nañ ko jëmee ko ci Pastef plus particulièrement jëmale ko ci le président Ousmane Sonko c'est une cabale qui ne fait que commencer, qui n'a pas encore dit son dernier mot. ñuy wax ni gannaaw bi nga xamante ni sénégalais lambda bi doog a juddu gën a ndaw ci sénégalais yi sax boo ko yeewee expliqué ko li nga xamante ni moom la ñuy tumal Ousmane Sonko mu xamale ni la d'après les faits li ngay wax c'est vite tegul fenn. maintenant li nga xamante ni nag moom lañ jógtee mu nekk seule arme bi nga xamante ni moom la Macky Sall dese ak ay njoñam mooy lan fexe ba tous les responsables de Pastef képp koo xamante ni tu es capable de mener la barque après Sonko ñu leen rab tëj leen ci kaso bi pour que après ñu mën a def seen sale besogne sans tambour ni trompette. waaye ñu bëgg a xamal askanu Sénégal le monde entier que ni le président Ousmane Sonko du Karim Wade le président Ousmane Sonko du Khalifa Sall. Le projet de Pastef les Patriotes n'est pas né pour mourir à la minute qui suit. Ñu leen xamal ne le président Ousmane Sonko, voire tous les militants de Pastef, ne sont pas nés pour finir comme Thomas Sankara, ne sont pas nés pour finir comme Mamadou Dia, ne sont pas nés pour finir comme Cheikh Anta Diop. Juste pour faire comprendre à l'opinion nationale et internationale que ni le projet de Pastef les Patriotes tëj Ousmane Sonko tëj 100 jeunes arrêté wu ko intimidation bii ñu jógtee ça fait une semaine maintenant le frère Abass Fall coordonnateur de Pastef Dakar ñu ngi ko teg loxo. La femme de Birame Souleye Diop secrétaire exécutif de Pastef les Patriotes ñu ngi ko teg loxo. Fatima un membre de FRAPP une femme engagée patriote ñu ngi ko teg loxo. Le frère Dayirou Thiam responsable de Pastef à Mbao membre du mouvement des cadres de Pastef ñu ngi ko teg loxo. tey moo ci mujj un membre de Pastef Dakar un membre de FRAPP dem préfecture déposer demande d'autorisation pour une manifestation pare jàkkaarloo ak presse bi lancer seen message ñu teg leen loxo. barki démb la coordination départementale de Pastef Pikine di amal conférence de presse bu mel nii police ñëw wàcc si fa tas ndaje mi ne dañoo recevoir ay ordres yu jóge ci kaw. Cette intimidation yëngaluñu, cette intimidation ne paiera pas, cette intimidation
yàq la perte de temps la mais ça ne nous arrêtera pas. démb le président Ousmane Sonko comme ni mu demee woon hôpital CTO seeti ji ay militants yoo xamante ni dañoo gaañu woon ci affrontement yi médecins yi vigiles yi tout le corps de la santé yi nekkoon CTO génn mbabooru topp ko magnifier ko seen soutien magnifier ko seen contentement magnifier ko ànd gi ñu ànd ak moom. noonu le même président Ousmane Sonko démb demee à l'université seeti ji benn militant boo xamante ni dafa am ay gaañu-gaañu suite à ces affronts du lundi tous les étudiants je dis bien quasiment toute l'université génn mbabooru magnifier seen soutien magnifier seen engagement réitérer seen jàppale gi ñuy jàppale président Ousmane Sonko à l'université. Suite à cela à notre grande surprise tey dañoo xëy gis ne les militants de l'APR au niveau de l'université dañoo def mbaboor dem dal ci ndaw yooyu ñuy wax les ndaw yu Pastef te Ousmane Sonko demoon seeti leen ak seen i jaas yi ak seen i gànnaay ne dañuy dal seen kaw dañu ni faat ñu bëgg leen tontu bu simple ñoom ndaw yi APR yooyu nekk université ñu bëgg leen tontu bu simple bu fekkente ni acte bi nga xamante ni moom le président Ousmane Sonko teg démb à l'université daf leen a metti à ce point la réponse elle est simple ñun ñoo leen koy jox tey réponse bi mooy ils n'ont qu'à demander à Macky Sall président de l'APR de surcroît président de la République mu jël benn oto comme ni ko Sonko defee woon jël ñaari garde du corps comme ni ko Sonko defee woon dem université seeti leen ñoom te bu demee na bàyyi ndaw étudiants yépp ñu manifester seen contentement ci moom bu mu téye kenn bu mu jàpp kenn voilà le seul acte le seul moyen légal bi nga xamante ni ndaw yi APR yi à université bu ñu ko defee dinañ tontu Ousmane Sonko leneen lu ñu def defuñu dëgg defuñu yoon te leneen lu ñu def nous prenons à témoin l'opinion nationale et internationale que ça passera pas acte bu ñu teg benn mën nañoo teg fukk dafa fekk ni nag ñun ñëpp ay ndaw lañu le président Ousmane Sonko bu ko askan wi jëlee def ko seen xol bëggal ko seen bopp policier nit ku yëngu ci santé mécanicien képp koo jël toutes les sensibilités réunies au Sénégal ñëpp bu ñu àndee bëggandoo le président Ousmane Sonko loolu yàlla la. C'est parce que les gens s'identifient au projet de Pastef les Patriotes qui est un projet bu dara du arrêté Macky Sall ay ñoñam France quiconque amul ko mën a téye boobu projet. kon bu fekkante ni ces étudiants là acte bi ñu teg démb da leen a metti ils n'ont qu'à demander au président Macky Sall de faire pareil et de laisser les étudiants s'exprimer comme l'a fait le président Ousmane Sonko. ñuy lancer un appel solennel. Un appel très très solennel pas uniquement aux jeunes de Pastef mais à toute la population sénégalaise aussi bien au niveau national aussi bien au niveau de la diaspora képp koo xamante ni tu es épris de justice képp koo xamante ni démocratie Sénégal ñor na la képp koo xamante ni le devenir u Sénégal ñor na la képp koo xamante ni tu n'es plus tu n'es pas prêt pour accepter que des médiocres continuent à nous diriger de façon médiocre waxuma ñu ngi lay oo ci combat mais ñu ngi lay oo à la résistance parce que là nous résistons devant cette oppression manifeste devant cette oppression qui ne dit pas son nom menée par le régime d'en face ci ndaw yi nga xamante ni ñoo ndaw yi Pastef jëm menée ci régime bi nga xamante ni mu ngi koy def ci kaw le président Ousmane Sonko. On n'est pas là pour parler de viol parce que comme je l'ai dit tantôt cette affaire xale bi doog a juddu sax xam na ni c'est du n'importe quoi ngeen jégal ma ci kàddu yi. ñu oo les frères de l'opposition frères avec F majuscule ci cette résistance bi nga xamante ni Pastef mu ngi koy mener di leen wax ne tey ñun la comme ni ko le frère waxee tout à l'heure suba keneen la et que le président Macky Sall ci li nga xamante ni moom la nekk musu see wàcc
dafa fekk ni tey dafa laa laake mais musul wàcc ci yoonam moo nekkoon bi muy doog a falu bi muy doog a toog lan moo nekkoon yoonam réduire l'opposition à sa plus simple expression qui est un calendrier, un programme qu'il déroule ben par ben, pas à pas. La seule différence est que cette fois-ci, dafa la laqué. Cette fois-ci, il a touché l'intouchable. Pas intouchable si jëmm ci jëmm déedéet, mais l'intouchable parce que c'est quelqu'un qui porte l'espoir de tout un pays, l'espoir de toute une nation, l'espoir de toute une jeunesse. Donc mais Daniel di wax ni encore une fois de plus cette résistance tant que l'oppression existera, la résistance existera. Merci beaucoup. Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.